micro bi Mor Serigne Mor Ndiaye waaw ana sëñ Mor waaw mu dikkaat ak ñun tuuti ci njëriñal xasida fa tabaarakallaahu insha allahu rabbi ak njàng mi sëñ Mor jugal taxaw waaw. salaamaaleykum mbooloo mi. waaleykum salaam. di leen ziyaare bu baax. tey jégalu kàddu yi si kanamu kilifa. comme ni ko sëñ bi waxee rek xasida yi moom ni ñu ko sëñ bi digale woon rek amul lenn loo xam ne dañ ko ci soof. comme ni ko sëñ Abdourahmane leeralee. ndax dañoo wax ne alxayru fi maxtaaru maxtaaru laa fi lazi nafasukum taxtaaru. comme yi dafa nekk ci li ñu la tànnal. comme bi nga koy jàng ni leen ko daan jàngee ci kanamu sëriñ bi. mu ñuy leeral njàngi mi. sëñ bi ndax lu ci damm daan la lii bokk ci. lii ci la bokk lii bokk ci. ba tax ba tey it noonu lañ ci nañ ko fas yéene nekkee. di ko sàmmi noonu. njariñu xasida nag mu lañ ci jël ñaari bayit rek loo xam ne sëñ bi wax na ko ci. mooy yusilu xatti man ahaba lil ilah li xayri xalwatin wa yakfi kulullah. muy xasida dana yeggale suñu borom ci lu dul ngay wéet dugg xalwaat yooyu. am na benn wax ne tuwasil axlaami ilallahi xaabidan. waaye foofu li ñu fi mën a déggee mooy xasida génn lu dul istixfaar tasbih asgar taxalil yooyu la composé. wala sëñ bi bu ñuy jàngal alxuraan daanaka suñu wàccee moom lay noppaloo. suñu demee ba waxtu bi nga xam ne ci lañu war a dallu ci lañuy dem jàng ay bayit mokkal ko ci am daa yoo xam ne sëñ bi da koy tagg yonent bi. waaw loolu daa xam daal la jëmaa leeral. wàllu njàng mi it man nag wàllu njàng mi it comme nii rek ñii kenn ku si ne sëñ bi da lay defoon jëwriñ ci yenn daara yi xëy na ñoom ñii di ñu ko leeraloo ñoo ñu ko gën a man fopp ndax wax dëgg yàlla ñooñu ci teete ba tey sëñ bi ràññiñ ci di ñu ko defloo. la ca gën a yéemet mooy ñoom ñii ñëpp kenn ku si ne bu ko ci def sëñ bi rek la ci yëg. xam ne waxtu bu mu koy def day mel ne sëñ bi lay wettul ko ndax dama ko mas a wax. njàng mi def ma ne ko Mbàkke di ñu ngi la ñaan nga yàgg fi lool te wér ci barke xasida yi. na ma ne jàpp foog naa ne loolu ab soññe la foog naa ne njàng mi amatut. ma ne ko ndigal lañu ci doxante moom lañ jàpp ba waxtu ñu koy def rek day mel ne yaa ngi teew suñu biir. mu ne kon ne lu nga jublu yàlla ko suñu Tuubaa def. moo taxit loolu boobu ba tey ni ko suñu Ibrahima leeree moo waral ñu ngi daggee paas di daje fu ne di dem parcelle foofu di ko dajal di ko jàng. jërëjëf sëñ Mor tabaarakallaahu xam naa li ñu dese ci waxtu yu bareetul xam naa damay ñëw ci Serigne Mame Cheikh Samb Serigne Mame Cheikh lan nga ñuy indil rek ci li yu Serigne bi indil ci wàllu waxtaan ci wàllu ndongay tarbiya sëñ Saliou yi. waaw dañuy santaat yàlla bu baax julliti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba doolee ñaanal Serigne Saliou Mbacké yàlla yokk ay leeram. amiin allahumma. comme niñ ko waxee rek jataay bii li ñu gëm mooy bu fi Serigne Saliou ne woon tëll. jataay bi lenn rek lañ ci soppi mooy wàcc sees yi toog ci suuf waaye gëw mu ne danañ ci sensé leneen ku xool ñii xam ne kuy wut waa kër Serigne Saliou wala ku xamul waa kër Serigne Saliou boo ñëwee ci ñii da nga xam ne ñii ñooy waa kër Serigne Saliou ñii képp koo xam ne mas ngaa jaxasoog Serigne Saliou boo déggee li ñuy wax wala li ñuy jàng da nga xam ne ñii Serigne Saliou moo leen yar kon loolu dañ ci sant yàlla bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet na lool comme ni ko sëñ Abdou waxee maanaam dafay fekk ne dëkk bu mel nii boo fi nekkee woote yi ci Serigne Saliou bëri na lool ku nekk façon wootin bu nekk ci Serigne Saliou bëri na lool waaye ku xam dara wala nga xamee dara da nga xam ne ñii ñoom la Serigne Saliou yar ca ku jaxasoog ñoom da nga xam ne ñii am na lu Serigne Saliou def ci ñoom dëgg la dama koy faral di wetti dafa am sama benn nijaay boo xam ne ñu koy wax Serigne Cheikh Abdou Mbacké mook sama waajuru jigéen ñoo bokk ndey ak baay dama mas a toog benn bi daaw mu wax ma nekk xel koom ci mbàcc mi mu ne ma foo nekk ma ne ko mu nekk moom booba mi ngi bitim réew mu woo ma ne ma foon ma ne ko ñun de dañoo nekk ci mbàcc mi maanaam sëñ Cheikh dañoo sas am mbàcc ñu war koo bàddali ci laa nekk nii di bàddali mu ne ma waaye yéen di sëñ bi loolu kéemaan la de ba mu ñëwee ñu tasee di waxtaan mu ne ma man daal damaa yëm ci Serigne Saliou mooy ñi mu yar cofeel gi ñu am ci moom bëgg gi ñu koy bëgg yëg gi ñu koy yëg nangoo gi ñu nangoo delluwaat ci moom nangoo gi ñu jëlaat lépp jébbal ko moom man da loolu lu ma yéem la daane ma man jaar naa ci daara jàng naa ba mokkal alxuraan waaye mën naa ne ba mokkal alxuraan laa fa gëj ma ne ko nag loolu boo gisee li koy waral mooy Serigne Saliou bu la yaree loo gàtt-gàtt am xel da nga xam ne wuutewu la ak doom ji mu jur maanaam loolu loo gàtt-gàtt am xel da nga ko xam da nga xam ne wuutewu la ak doom ji mu jur kon nag loolu moo tax ñu nit loolu
loo dongo boo ci xool rek dana jàpp ne li ko Serigne Saliou defalu ko morom man maam Cheikh bu may wax damay jàpp ne personnellement li ma Serigne Saliou defalu ko kenn damay jàpp ne man rek la ko def keneen noonu kon loolu te loolu dara war a firndeelu ko lu dul ak matam kon nag ñii ngeen gis lépp loo xam ne Serigne Cheikh mi ngi koy digal ab donga ci ñii fi toog la koy jaarale ñii fi toog man du ma wax lu ma gëmul ca xam naa ne tamit ku dëgër bopp laa ca ku naqara yilif laa man loolu moom dama ko xam moo tax ku ma topp sa ginnaaw rek wala ma gis saw doxin rek ba nangoo topp sa ginnaaw xam naa ne am na kooñ rek man moom lu ma xam la lool du ma jaayaan nit du ma wax lu ma gëmul ku ma nangoo topp sa ginnaaw rek wala nga nangoo mën a defal ma bàyyi ndax moom loolu kenn jërulu ma ko ku may ragal ci àdduna yàlla sakku ko kon lépp loo xam ne lii bu ma gisoon lu jaar yoon wala lu tegu ci yoon wala lu ma wóor ne ma ngërëmal sëriñ bi rek a ci nekk du ma ci xar sama tànk tubay kon boog sëñ Abdou dañ lay dollee sant bu baax di la dollee gërëm di la dollee ñaanal bu baax fii nga teg sa tànk maam noonu la na nga ci góorgóorlu bu baax a baax kon doolee sant mbooloo mi bu baax a baax doolee leen a gërëm bu baax a baax doolee leen a ñaaxaat ci liggéeyal Serigne Saliou ñu xam ne pas-pas bañ amoon ba fi Serigne Saliou di nekk ñu gën koo yeesalaat te xam ne Serigne Saliou mi ngi ñuy gis kon moom loolu ñu bàyyi waat ci suñu xel bu baax a baax a baax woote yi nag bëri na boo ma mayoon tamit sëñ Kabir benn occasion bu ndaw danañ koy faral di wax muy ñun bu ñu sañoon ñi nga xam ne Serigne Saliou moo ñu yar ñi nga xam ne dañoo nekk ci bërëb yi nga xam ne du bërëb yu ñu war a tudde Serigne Saliou nañu ñaan ñu ngi leen ñaan ci daroy Serigne Saliou ñu bàyyi faa tudd Serigne Saliou ndax Serigne Saliou moom kenn waru koo tudd ci fu ñuy fecce kenn waru koo tudd ci fu ñuy fay waaye nekk ci bërëb buñ dàq way dàq fecc dàq def naka sudul noonu ñu naan Serigne Saliou ngay jël xaalis di may Serigne Saliou yaa ngay tooñ Serigne Saliou foofu Serigne Saliou amu fa place Serigne Saliou ci xasida yii la am place Serigne Saliou ci xasida yi la am place Serigne Saliou amul foofa place Serigne Saliou jàng ak yar la mën a ku xamoon lim daj ci ay toolam ba mu nekkee tuut tànk ba nii mu mag daray caaxaan doo ko woo ci Serigne Saliou kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax yéen ñi koy def bu ngeen ñu déggee na ngeen ci bàyyi xel kenn ku ne am na droit def la la neex waaye da nga génn ci Serigne Saliou bu dul loo xam ne lu mu bëgg-bëggam la kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm sama xol dafa tooy moo tax waaye bëggoon nañu yaatu kàddu jërëjëf macha allah message bi am na solo yaakaar naa ne dégg nañ la te incha allah yàlla mën na cee jaare saafara ko ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi bég bu baax ci kàddu yi am na solo lool fa tabarakallahu ñuy jox rek sëriñ maam Ousmane sëriñ Ousmane Sam Ngom sëriñ Ousmane Ngom ñu joxal ma ko micro bi sëriñ maam Cheikh macha allah jërëjëf fa tabarakallahu bég nañ lool wax dëgg yàlla waxal nga kilifa yëpp tabarakallah kon sëñ Ousmane Ngom moom sama nijaay la ndax sama nijaay Ousmane Ngom ndeysaan sëñ Ousmane bismillah auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim fas yéene liggéeyal Serigne Saliou fas yéene liggéeyal Serigne Saliou si darajee Xelkom may ñaan képp koo xam ne nii teew na si jotaay bi ñu dimbalee ñu ngir jëmu Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké kenn ku ci nekk wax jërëjëfe Serigne Saliou ñetti yoon jërëjëfe Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou liñ si jubloo wax moo di ne waxuma ku am xam-xam waaye képp ku am xel xam ne Serigne Saliou mooy koo xam ne ku xam ak ku xamul ku nangoo ku bañ lu fi baax mooma Serigne Cheikh dangaa wax ju am solo mu tooy ci sama xol lool mooy fi ñuy tudd Serigne Saliou te waruñu ko faa tudd yàlla dimbalee na ma ci xaal bu ma mën a nekk boo tuddee Serigne Saliou Mbacké day mel ni dangaa jël galaas def ko sama xol ki nekk fu mu warta tuddee Serigne Saliou bu ko fay tudd nag mel na ni mu ngi ñuy tooñ ci biir loolee ñun ñi si yéem a setal Serigne Saliou Mbacké moom si jëmm boppam moo si njëkk a setal boppam moo waxal boppam ne ma seere ne diine islam day ci laa ne te duma ko booleeg dara lu dul moom nag aw ma cag defar aw ma cag yàq doonuma ca dara lii Serigne Saliou moo ko waxal boppam kon mel na ni képp koo xam ne yaa ngi koy tudd foo ko warta tudd yaa ngi koy tooñ te yaa ngi ñuy tooñ ñi ciy ñaan comme fii day béréb boo xam ne nii luñ fi wax day jàll to yaatu partout dans le monde ñu ngi ciy dagaan di ci sàkku rek ñu dimbalee ñu ci loolee ñu ngi koy ñaan bu baax a baax bu loolee weesoo ñuy santaat bu baax nag toy gërëm di sant suñu jëwrin bii nga xam ne ku mat jëwrin la bu nu waxee ne Serigne Saliou Mbacké bépp dongo dafa amaat ci moom cër nan ko xoolee si ñaar yi may bëgg a wax bëri na fi ñu fi woote bi ñu wootee ñu wuy si leen dañoo jël ña leen wuy su bëgg leen a won seen bopp to bakkan du nangoo topp moroomu bakkanam ndax ñoo yem Serigne Saliou nag dafa woote ne jox leen ma ndaw ñi ma def sa ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña bi ñëpp wuy soo mu won leen yàlla suñ borom ndeysaan lay dëgg la
kon moo tax képp ku ak da ngay dellu siwaat rek toppaat ki la woon suñu borom mooy Serigne Saliou kon ñu ngi jéeglu bu baax a baax nag suñu xol daa tooy lool xanaa ñuy sant di ziar ñëpp rek maanaam di béggewaat nag soldaaru Serigne Saliou yi muy waa Touba Yara mag ak ndaw góor ak jigéen am pas-pas gu réy goo xam ne nii seeni joxe dafa jiitu sama laaj si ñoom lépp loo xam ne dañ ko am yéene liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ñi ci am dañuy joxe ñi amut sol seeniw daal di wutti fu nu mën a amee tomu dagan ñu jox ma ko ngir ñu def ko ci liggéeyu Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké bi kon ñu ngi ñaan nekk gi nga xam ne ñu ngi ko nekk ak Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké lii ñu koy liggéeyal yal nañ ci sax ci darajaay xel ko ñu ngi jéeglu bu baax sama Ndiaye Ousmane Ngom tabarakallahu xam naa nga joxal ñu sëñ Khadim Kane sëñ Khadim Guèye ñu joxoo kàddu gi xam naa waxtu wi jeex na ba pare waaye du mënta ñàkk tabarakallah asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam ñoo ngi nuyu mbooloo mi ñëpp te di leen tuubal te di ñaan ci barkeb Serigne Saliou ndaje mi suñu borom gën ñu see dolli yërmande ak tawfeex di la ñaanal suñu kabir ndax yoon wi nga tegu ñooñu la ñaanal suñu borom muccal la sàmm la ba yéene ji nga am sama borom matale ko amiin allah ndax ni nga ko waxee léegi rek daanaka kaddu yi li ci mat a leeral lépp suñu jëwriñ yi fi jaar leeral nan ko ndax ñun dañoo doon ay ndaw yoo xam ne biñ doon ay tout tànk lañ ñu jël jébbal ñu Serigne Saliou mun xam mënuñoo gis dara mënuñoo saf lu dul ñoo tamit lépp loo xam ne jëmbatoon na ko si ñun mu doon gàncax goo xam ne dañ ko fas yéenee tasaaree ci réew mi ba doomu aadama yëpp mën cee jariñu ndax nit bu fekkee yàlla dafa dogal nga am benn at ñu jël la jox la Serigne Saliou mu def ci yow alxuraan def ci yow xam-xam ak xasida dara warul la lu dul nga jug tasaare ko ni la ko Serigne Abdou leeralee léegi nii mbooleem jataay bi ñi ngi fi gis ay jëwriñ lan yàlla dogal tamit kenn koo ci xool ku nekk boo ko jëloon nga ber ko di ko laaj loo ko posé ci question rek dina la ko tontu te loolu dara warulu ko ndax Serigne Saliou bi ñu koy jox ndaw ñi mu def ci ñoom yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba loolu rek moo ko taxoon a jug te loolu moo ci nekk kon nag la ci des mooy nan gën a góorgóorlu gën a xam ne ñun ay ambassadeurs yu Serigne Saliou lan kenn ku nekk si ñun foo man di dem nga xam ne Serigne Saliou nga fa war a wone ñi nga xam ne suñu borom tabbal na si ñoom ñu yor ay daara ñu gën koo yaatal képp koo xam ne ab soppe nga tamit mu gis la xam ne yow Serigne Saliou moo la yar bu ñëwee ci yow nga jàngal ko diineem ak lislaam ak ay farataam wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf tabaarakallaahu sëñ Khadim Gueye xanaa rek damay ñëwaat ci jëwrin ndax xam naa ni kàddu tàggoo bu dul tàggoo gi fokk mu indi ko macha allahu rabbi ñuy sant bu baax suñu mbokkee ci njàngum kuréel mi tabaarakallaahu dafa mel ni li ñu dese ci waxtu bareetul xam naa du ñàkk sama gars yi daañu ma wax ñaata la incha allahu rabbi tabarakallahu su ko defee ñuy bëgg lool ci Serigne Makhtar Ngom ak Serigne Ibrahima Faye tabarakallahu ñoom itam ci waa Serigne Saliou lañ bokk ak Serigne Khadim Diagne borom Touba Taïf tabarakallahu su ko defee waaw ndeysaan sama jinne technicien yi nee nañ ma des na waaye des na tuuti rek bariwul xam naa kon mel na ni njàngum xasida dina ci xajaat ci juróomi minute incha allahu rabbi sama gars yi ngeen defaru rek ci juróomi minute yoo xam ni da ngeen koy jug rek bëggalaat ñu ko muy xasida njàngum tàggoo bu dul tàggoo bi tabarakallahu ñu waaj ko rek su ko defee mu ñëw ci sëriñ bi mu def kàddu tàggoo bu dul tàggoo rek nuy bëgg bu baax ci ànd bi ndeysaan kon nu ngi leen di déglu sëriñ bi ci njàng mi waaw tabarakallahu waaw الجود والكرم لما سهل علينا رسول الحرم بشرى لنا خلقنا الجود والكرم لما سهل علينا رسول في البوادي
tabaarakallaahu jërëjëf waaye jërëjëfati tabaarakallaahu kon damay ñëw rek ci ki nga xam ne moo taaral jotaay bi muy Serigne Djily Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Saloum tabaarakallaahu ñu jox ko kàddu gi muy ndaale kàddu kilifa yi fa tabaarakallaahu jotal ko ci jotaay bi kon sang bi nu ngi lay déglu. a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim. alhamdulillaahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maliki yawmi ddiin. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daaliin amiin. jërëjëfe xaadimul Moustapha jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Serigne Saliou Mbacke. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyub lislaam di siyaar bu baax waa jataay bi di tàmbalee ci nuyoo bi alxalifa général de Mouride asay Cheikh Sidil Muxtaar Mbacke radiyallahu taala anhu yàlla na ko sunu boroom yàggal amiin te may ko kàttan ak fekke ak tal ba liggéey bi muy liggéeyal ay wajuram di ko liggéeyal maamam ju tedd si Ahmadul Xadim mu sosoon ko muy lislaam jële ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaarale ko ci ay wajuram ba agsi ci moom suñu borom may ko kàttan ak fekke ak tal ni mu ko bëgge suñu borom eggalale ko noonu ak ni ko taalib yi bëgg ñu yàgg ci ginnaawam di ko jaaral ci xalif généraux yëpp
kenn ku nekk fa nga nekk lislaam ñor la nga jiite gox ba nga jiite ak mbooloo ma nga jiite di ñaan sama borom may leen wér ak gudd fan di siyaare waa àddina bi yëpp di siyaare bokki jullit yëpp di siyaare bokki lislaam yi di indi ab nuyoo bu tedd bu bàyyi koo ca sëriñ Seex Mbàkke mu sëriñ Saaliwu Mbàkke mu Xaadimul Mustafaa di sunu jëwriñ ci yoon wi nga xamante bi sunu jàmbar ju tedd ja Seex Saaliwu Mbàkke sunu yaakaaru àddina àllaaxira moo ci sunu njiit sunu jëwriñ ñaan sunu borom dolli ko ay leer taas ci barke moom sëriñ Saaliwu Mbàkke di indi ab nuyoom ak siyaareem di ko jaarale ci moom mu jële ko ci xalif général des mourides sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke di ko jaarale ci borom kër gi nga xamante bi mooy sëriñ Sidi Lamine Niass ñaan sunu borom liggéey bi mu sumb di ko joyal jëme ko ci lislaam ni mu ko bëggee sama borom maye ko noonu kàttan mu eggale ko ni mu ko bëggee te bañ ci am benn ndog ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi sosu nekk ci gannaaw mu doon seen jëwriñ di leen liggéeyloo ànd ñoom liggéey bi ci lislaam di jaarale nuyoo boobu ci sëriñ Kabir yow mi nga xamante ni bii yaa waral jataay bi tey nga xamante ni bii tey bu nu dajee fii ginnaaw bu ànd ak dogalu suñu borom sabab bi ci yow la jaare ko sa kilifa gu tedd ga sëriñ Sidi Lamine Niass ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di am ci yow mbégte di am ci yow kontaante tey la ñuy soo gisee nii jaxaran waaye gis nañ lu jiitu tey ci caméra bi di rafet lu baax sab liggéey ci lislaam ak ni nga koy taxawoo ci kuréel yu mel nii ñu tuddee ko tànt bi nga xamante ni bii lislaam ak diine rek nga koy moo tax nga di ko def ñu ngi lay ñaan sa borom musal la te dimbali la te eggal la sa yéene yow tam di siyaar bu baax waa jataay bi ak mbokki taali bi nga xamante ni bii ñooy jataayu sëriñ Saaliwu Mbàkke di dongay tër bi ñu xel ko mi di jaar la nuyoo bi ci sunu jëwriñ sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xamante ni bii tey moo waral jataay bi indi fi mbooloo mi su ma ko tuddee rek tudd naa mbooleem ñi ne ci biir jataay bi yëpp siyaar bi benn lay doon di ko jaar la ci soxna yi itam ki ci jiitu ba ci ki ci mujj di sant yàlla bu baax nag ci lim ñu defal te ñu xamuñu ko muy def ñu def ñu bokk ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ci njabootam boolewaat ñu ci njabootu si Ahmadul Xadim Xaadimul Mustafaa ñu ay taalibeem mu boolewaat ñu ci njabootu goo xamante bii tànneef la goo xam ne ku ne bëgg na caa bokk te it yombu te bokk muy Serigne Saaliwu Mbàkke radiyallahu taala anhu ñu ngi ñaan sunu borom nag li mu simbu ba toll fii yàlla na ko sunu borom eggal ni mu ko bëggee amiin waay sëñ Kabir Serigne Saaliwu ab liggéeyam mooy liggéey boo xamante bi jantub di ko njorloor la ku bañ mu tiim la bul génn sa néeg waaw ab liggéeyam jantub di ko njorloor la ku bañ mu tiim la bul génn sa néeg doomi Serigne Touba yi mu bokkal Serigne Touba yëpp ku ci nekk làq na ngërëm moom du benn yoon du ñaari yoon ëpp na fukki yoon fa mu ko tegit dafa jàpp ne rek Serigne Touba moom bu fi nekkatul ci sayr rek ko doon doomi Serigne Touba rek mooy Serigne Touba ci moom ba Serigne Touba ñëw ci moom moo tax bi Serigne Touba dikkee ci moom mu sën bu mu Serigne Touba ma waa àddina bi ñëpp ko nangul amul ji xijaaxa amul laam-laame la ko waral nag mooy dafa liggéeyal doomi Serigne Touba liggéeyal doomi Serigne Touba ba am ngërëmu Serigne Touba am ngërëmu doomi Serigne Touba yi moo tax bu wootee géej jéer ji ñëpp wis na ko Serigne Touba waxe woon loolu mooy Serigne Saaliwu bi mu ñëwee jamono it bi nga xamante ni bi liggéeyal Serigne Touba moo ko ñor ndax moom li mu doon Serigne Touba ginnaaw njureel gi ak xalifa gi da cee doon liggéeyal lislaam gi mu ci doon nag li ci gën a màgg mooy defar doomu aadama te sunu borom dafa fonk defar doomu aadama fonk goo xamante ni bii bëgg na ko bëgg goo xamante ni lu mu def lu nekk ci doomu aadama la ko def moom bi mu ñëwee jamono daf ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci moom àdduna ba kër wut si ko mu mel ni li mu wax ni dañ koo déggul bëgg a jiixi jaax mu ne donte mënuma ko sax ma barkeeloo ko donte yelloo ma ko sax ma barkeelu ci nit ñi xam ne kon Serigne Touba dellusiwaat na jamono te Serigne Touba ci moom lañ gise woon kuy defar doomu aadama nag mooy fexe ba jàngal ko diineem jàngal ko lislaamam yar ko tërbiyee ko ba génn xolam rëy ak kañaan defar ci moom ak baax loolu moom mooy liggéeyu Serigne Saaliwu ñii nga gis nii tey ku ci nekk tey Serigne bi def na ci moom loo xamante ni bii mën naa yor loo xamante ni bii mën naa yor ab dëkk mën naa yor am réew te kenn wanewu ko fi nga nekk nii leen wane rek seen jëmm ak seen yar leen wane rek mu dañ ko delluwaat Serigne Saaliwu loolu nag liggéeyu Serigne Saaliwu la li sëñ bi wax léegi ne sëriñ bi balaa daa woo nit ñi ban ñëw moon leen Serigne Touba moon leen yàlla wan leen sunu borom wan leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wan leen Serigne Touba waaye wanu leen boppam te ñooñu mu leen wan nooñu moo doon seen njiit seen kuutaay ci kaw jamono loolu mooy li nga xamante ni moo doon liggéeyu Serigne Touba Serigne Cheikh nag bég na ci jataay bu baax a baax ndax moom mooy nekk ki nga xamante ni moo fi nekk Serigne bi te ñun lépp lu ñuy def lu nekk di ci dox ci ndigalam lañ koy teg ci lañ koy dox ak njaboot gi nga xamante ni bi moom la bokkal nekk Touba ay xalifa général des mourides sëñ Sidi Muxtaar ba ci ki mujj te it loolu itam mooy li nga xamante ni moom la ko waajur ma bàyyee woon
ginnaaw bi Serigne Saliou bi mu fi jógee li mu fi bàyyi lépp ci loxoom la ko teg moom itam yàqu ci dara fu mat a eggal na ko yaatal na ko ba nga xamante moo ko ay rakkam ba lépp loo xamante bi lu rafet la lu baax la fexe na ba def ko ci njaboot gi bàyyiwul kenn jaaxalewul Serigne Saliou mi fi génnoo mi fi bi ñu gisul woon démb wala barki démb Serigne Cheikh taxaw na taxawaay boo xamante bi tey ji koo gis ku nekk day mel ne Serigne Saliou mu ngi fi ba tey jógu fi loolu nag liggéey Serigne Touba la kon loolu ñu ngi ci sant di ko ñaan sa borom yàggal ko fi te may ko wér ak kàttan di bég ci jotaay bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp nag di xam ne lii moom comme doyul lu am ñaari wax ne lu doyul moom da nga ci loo ci am rek mu doy waaw loo ci am mu doy ñu ngi lay sant yow bu baax di la gërëm di ñaan sa borom defar jotaay bi te gërëm ñu jotaay bi te béggal ñu jotaay bi ci barke borom Touba di sant mboolem jullit yëpp ak mbokki taalib yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi jërëjëf tabaarakallaahu sëriñ Jili Mbàkke moom sëriñ Cheikh Mbàkke moom Saalum tabaarakallaahu Cheikh bi xanaa sa kàddu tàggoo bu dul tàggoo rek ndax waxtu wi jeex na de tabaarakallaahu ndax niñ ko bëggee woon xataay ak jamono jee tax wallaay ndeysaan waaye sëñ Alaaji Njaay moom bëggoon naa mu sànni ci loolu moo nekk ci kuréel bi doon jàngale waaye xataay bee tax waaye kon nañ tàggoo te ñaan rek sant nañ bu baax nag sant nañ bu baax mbooleem kilifa yi fi ne sëñ Kabir ñi fi nekk ñu nekk ñëpp ay jëwriñ lañ ndeysaan dañ doon wax waaye damaa ragal mbooloo mi bari bopp moo tax jëwriñ yi rek laa woo ñu ngi siyaar baax sëñ Xaadim Seck moom mi nga xam ne daanaka mooy coordonné fédération bi ñu ngi koy nuyu baax sëñ Alhaaji Kan sëriñ Basiru Ñang sëriñ Moustapha Ba sëriñ Galas Njaay ñu ngi siyaar nag waa benn barak yëpp sëriñ Jili Seck ñu ngi koy soxna koddu ñu ngi siyaar waa Wakaam ñëpp sëñ Ibrahima Ndiaye bañ a tudd tur dee tax waaye nag ñu ngi siyaar baax waa maj ma norey ni fépp dong nga mën a nekk ñu ngi leen di siyaar liggéey bi nag ñi ñu daan faral di booleel waa Mboora waa Ndar waa Louga moom dañ leen di beral suñuy nuyooy bopp ndax kat lu baax na waaye nag ña nga bokkal moom dañ leen di beral suñuy mbiri bopp ñu xamal leen nag ni leen xamante nañ bu baax njàng maag lañ ñu batale ak lañ ñu dénk buñ jógee rek nañ faxasu jëm ci mooy xel kom ngeen baal ñaq siyaar nañ baax wax ñu ngi nuyu mbooloom jullit yëpp nag suñ kawite jërëjëf sëriñ bi yàlla wutuñ ci yéen fayeen mi leen ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñuy gërëm bu baax tabaarakallaahu ki nga xamante ni mooy suñu téyeer bi sëñ Abdou Cissé mu sëriñ Fallou Cissé mu sëriñ Màkke Madina ca Touba nax neex fële ca waaye mu ne fii ci Derkele tabaarakallaahu Abdou Cissé ak waa kër sëñ Fallou Cissé yëpp di ziar way juróomu tedd ba moom sëñ Abdou Cissé ak mbooleem sang yëpp rek tabaarakallaahu di ko ñaan yàlla baax di jàpp moom muy jàpp bu baax ci liggéey bi lu ngeen gis ñu sol ko rek mu rafet moom la ak sëriñ Xaadim Seck tabaarakallaahu ñu leen di sant baax di leen gërëm di nuyu waa Rési tabaarakallaahu ñoom Ramatulaay Sall ak Penda Diallo Gueye Aïssatou Diagne tabaarakallaahu El Hadj Ndiaye tabaarakallaahu waaw ku naan sëñ Maam Cheikh Sey waaw moom dafa bokk ci sëti Seexi Sëriñ Tuubaa yi waaw wax dëgg yàlla bi ma ko waxee jotaay bi moom it dafa bàyyi itam yëpp ñëw teew fi ma nga nee teew te sama xel moo fattu woon rek waaye waroon naa ko nuyu ca kii ba wax dëgg yàlla maa ngi koy nuyu bu baax a baax sëñ Xaadim Amar tamit mi ngi may jot li sam nuyoo moom it sa wëllëre la mi ngi lay jot li sa nuyoo bu baax a baax maa ngi jéggulu bu baax a baax ci kàddu yi jërëjëf noonu lañ leen di santé rek bu baax suñu jinne techniciens yi gis ngeen leen nit ñu toppee lu ngeen wax rek ñu indi ko ci caméra bi mu leer nañ ci écran bi ñu yàlla baaxal Aïssatou Diagne tabaraka rahmatullahi Sall Penda Diallo Gueye ñoom Ibou Ngom ci caméra bi tabarakallahu El Hadj Ndiaye ci caméra bi tabarakallahu ak ñoom El Hadj Mamoun tabarakallahu fe tante yi nag bu ngeen ko bëggee gis su ngeen demee tapé Facebook tante yi Walf TV di ngeen ko fekk Facebook tante yi Walf TV di ngeen fa fekkaat lii ak photo yeeg yëpp tabarakallah bu jàllee ba noppi ginnaaw bu jàllee ba noppi incha allahu rabbi ñu leen ci sant bu baax di sant Babacar tabarakallahu Talla Sarr tabarakallahu ñoom Bouna Fall tabarakallahu ñoom ñëpp Oustaz Hassan Diouf mi réalisé émission bi tabarakallahu ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm tabarakallahu di sant rek di ñaan yàlla nañ yàlla mel ñu dajawaat ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam naa foofu la ñuy wàccee kàddu yi ba beneen émission ak beneen këru diine insha allahu rabbi beneen ajjuma wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu